Masira Khoudia Kumba tegal borom ndam Fama loola ni doy te noppee guuru Adja Ndeylo yaayi Kinde Fama Chéri Aline Diop yaayi Mareetu Mbay déggal Séeri Samba Diop Chéri Adama mbokkum nday yib looma Fatou Lo mbokku baayam Asilo ndey la faalo ana Fama Lo ndey borom Kees gis naa sa ngor xam naa sa ngor Ndeylo Aline Diop aji Ndeylo li naa sa leçon ba mu jeex gisuma ca zéro bien assez bien rek ak terrain bien déggal yaayu Maguette Thiam Chéri Thierno Diop yaayi Kinde Waar mooy Chéri Aziz Sey ku di sikkam na ma ko noppal ndax manu góor a yaru ba am ak tey te tabe loolu Ndeylo Aline Diop yaayi jirim yeeg baayoo yi Ndeylo Aline Diop Masira Khoudia Kumba kontaan naa Ndeylo Aline Chéri Ndeye Maguette Chéri Ndeye Yacine ne ko Njuugu yaa ngi yëngal gaañi ay Njuugu Mbay yaa ngi bégal gaañi yow Njuugu Mbay yaa ngi dundal xol ay Papa Serigne moo ngi bégal gaañi ne ko Papa Serigne moo ngi bégal gaañi ne ko rubadu badu rubadu badu rubadu badu Seex borom Louga la Seex Fata caméra wala leen ma benda ay waay Seex boo caméra dafay rafet boo photo mu rafet waay Seex boo caméra mu rafet Seex boo photo mu rafet waay Cheikh Ndiaye borom Louga TV laay woy mariage yi yaa ci gën a gaaw Cheikh Ndiaye borom Louga sañ-sañ yaa ci gën a gaaw Cheikh Ndiaye yow laay woy borom Louga TV yaa doy noo xaadim borom jaam ñi lee ku si bëgg yaayam juugal jaayi waay yow juugal ku si bëgg yaay loxo sa kawaay yow yaay booy dundal dundal lee yow juugal yow yaay yàlla na ngay ma yow sama yaay booy awa kuy sa taawu yaay juugal yàlla boo yow juugal yéen na taay juugal yàlla boo taawoo way bi yaa ko moo yow juugal ci taawoo tey ma wayal yow juugal ñu xooli ba ku ba bëgg naa la yaay man yéen caat yi réewantu leen juugal ñu xooli yéen ba caat yi réewantu leen juugal kay ñu xooli ana caat yi réewantu leen juugal ana yéen caat yi la xas sa kawaay juugal ñu xooli ba caat du rey bëy yowal du rey xar dikkal du rey nag waxuma laaj ci leen bub si jaara lu mu la jaaral nga di ko ñol ñol nga di ko bong bong sabu la neexee nga lal maam jaara di jubub su moo la aimé lii yow li lan la Arawa Ndiaye sa tundumbe yal ma be Yacine Diaw xadi mas lum la jaral laissez papa laissez maman si la vie on va au lit je le laisse faire yow ne ko lii yow li lan la banana cey bu nu xolliwul te saf suukar séeri ba ne moo ko moom yow xale bi jege ma yaa ngi may gaañ séeri mu ay waay ay papa papa séeri mami gis nga lii ak ni mu neexee ta saf aba moo ko moom yo papa papa Serigne gis nga lii ak ni mu neexee ta saf aba moo ko moom ma ne aba xoola ni mu la bëggee ba dur waar moo la xeeme jox ko sa bopp ñu felaale ko ko sa bopp ñu felaale ko ko sa bopp ñu felaale